président Bougane Gueye Dany pour en tout cas qu'on puisse terminer en beauté cette campagne. Merci beaucoup maa ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen présence di jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu tonton suñu mag suñu nijaay monsieur le ministre Babacar Gueye su ko tegee ci loxo président Bougane Gueye Dany teg ci loxo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di leeral ne ñun ñëw nañ fi assumer suñu position ndax la nga xam ne mooy xew Diamniadio ñun considéré wuñ ko comme dialogue monologue lañ ko considéré conclusion yoo koy jógee ça ne nous engage pas su fekkee ne ay décision lañ koy jógee nekk ay décision yoo xam ne assemblée la jëm suñu député yi nañ ko contre su fekkee ne ay référendum la dinañ ko voté contre su fekkee ay décision règlement xam ne règlement boo koy jël muy décret wala arrêté dinañ ko xeex dinañ ko Sénégal yi d'accord aussi di wax ne alliance pour la république parti président Macky Sall ay mag nekk ci ay xale nekk ci ay ndaw nekk ci parti boobu d'accord ak dialogue bi boycotté na dialogue bi ñëwul ci dialogue bi ña fa dem seen bopp la ñu représenté mais représenté wuñu APR gis naa ñuy langaamu ci image yi de wane télé pour jéem a nas Sénégalais yi ne APR présent APR bu baax bi APR qui est debout APR bu diñ bi APR bi ànd ak askan bi APR boobu àndul ak dialogue te du dialogué te ña dem foofu ñu leen di wax ne am nañu liberté dem mais bu ñu yóbbu pour APR ndax APR yónni mu leen ay ñu si bëri ay mag lañu nangul nañ leen seen pension de retraite politique bu leen neexee mu leen ko jëli foofu waaye l'APR du Macky Sall est debout elle est là avec la force bi nga xam ne moom mooy centraliser toute l'opposition aujourd'hui loolu bëggoon nañ ko préciser pour que mu leer li fi nekk nag liggéeyuñu amuñu xam-xam amuñu programme amuñu vision amuñu solution te incha allah nañu am résultat parce que xam nañ ne amuñu xam-xam te liggéey bi liggéey pas dialogue bi premier ministre moo ko wax ça doit être un dialogue économique ñoom dañoo tëlee ñun invité nañ leen ñu ñëw waxtaan ak ñoom ci wàllu économie ñu wan leen jàngal leen xamal leen li nga xam ne moom lañu war a liggéey Sénégal pour Sénégal jëm kanam li ci am solo dañu ko wax tey mooy aujourd'hui où on parle à l'heure où on parle lu ñu gis ci nguur gi mooy manque de transparence dans la gestion des finances publiques rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bu 2024 gisuñu ko 6 mois après fin exercice bi Sénégalais yi ñu koy réclamer mais lan moo tax ñu ko publier dafa am lu ci lëndamam déet waaye dama ne rapport premier trimestre 2025 boobu léegi publié wuñ ko ñàkk def lu leer mënul weesu loolu ñu ngi leen di réclamer ñun peuple Sénégal pour ñu publier des rapports et on les défie de publier des rapports parce que am na lu ñëw bu foofu waaye nag bu ñu yem ci rapport boobu Sénégalais yi est-ce que xam ngeen ne le bulletin mensuel des statistiques de la dette publique maanaam kii boo xam ne chaque année dañ koy publier par trimestre ñoom depuis mois de juin publié wuñ ko publié wuñu dette bi ñuy leb nii nga xam ne chaque jour ñu leb est-ce que xam ngeen ne depuis mois de juin ñu ngi nëbb statistiques yi di ko nëbb Sénégalais yi te loolu jubali bees bu loolu ñu ngi réclamer à ce que ñu publier ko parce que dañoo bëgg lu leer jubal ñu commencé par publier des rapports ñun mosuñu tardé ci publier ay rapports loolu bëgg naa ko wax nit ñi xam ko démb nag dégg naa seen premier ministre bi mu ne waaw léegi ñoom am nañu ay xam-xam yu ñu doxalee Sénégal sans le Fonds monétaire international loolu su ko waxee nekkul lu am maa ngi leen di défier seen budget bii nga xam ne moom la ñu génn muy 2024 l'extérieur jox na leen 1178 milliards da taxaw ne waaw non ñun léegi lu ñuy doxalee Sénégal boobu ba léegi suñu alalu bopp la suñu xam-xamu bopp la loolu amul te maa ngi leen di défier su fekkee li ma wax amul rek mais c'est une publication de force nouvelle ils n'ont qu'à nous appeler c'est faux ils continuent à vivre de la perfusion de l'extérieur dans le budget 2024 1178 milliards ñoo jógee extérieur ñëw fii Sénégal te loolu ñu bëgg ñu wax ci rapport d'exécution bi luñ ko doxalee Sénégalais dañ ko xam et je les défie 1178 milliards jógee na extérieur pour Sénégal fii tey ñu naan mooy FMI FMI musul jàpp Sénégal sous perfusion ñoom ñoo xamul maa ngi leen di yëgal di leen xamal ne président Macky Sall xanaa bu Covid bi ñëwee la dugal ci programme boo xam ne programme avec décaissement la mais daanaka de 2012 à 2019 programme bi nga xam ne Sénégal moom la amoon mooy programme ISPE instrument de soutien à la politique économique c'est un programme sans décaissement jamais fi mu suñu ko jox waaye ñoom su fekkee dañoo gis ne mën nañu dem sans FMI mais ils n'ont qu'à demander au FMI mu andi programme bu bees programme boo xam ne amul décaissement loolu ñu leen koy wax ñàkk xam-xam beesul loolu beneen bi dinaa leen wax mbiru dette bi seen programme ci endettement baaxul chaque jour ngeen dégg leen weer bu jot bi dem ci marché bi parce que démb la ngeen leen fi dégg ñu wax
lem nañu 150 milliards ñu ne Sénégalais yi ko cotisé ban Sénégalais boo cotisé est-ce que yéen fii gis ngeen kenn ko xam koo xam ne cotisé na ci xaalis boobu wax leen rek su amee kenn cotisé wul waaye lu gën a garaaw nag mooy barki démb nag dañoo andi 193 milliards yu bees 193 milliards ci 7,7%. waaye bii lan moo tax communiqué wuñ ci ba la passé dañoo waxoon ne ay Sénégalais ñoo cotisé waaye ren est-ce que xam ngeen bii ñoo cotisé dama ne suñu demee ba Sénégal Côte d'Ivoire di ko lebal 60% de ce montant exactement 1118 milliards sur les 196 milliards je l'ai défié je le dis publiquement 118 milliards des 196 milliards là ont été prêtés par des Ivoiriens Sénégal loolu gàcce la suñu demee ba Côte d'Ivoire di ñu lebal xaalis voilà le régime de Ousmane Sonko un régime qui est sous perfusion de la Côte d'Ivoire à travers la dernière tête de 196 milliards yi nga xam ne bii loolu dañu ko war a xam Sénégalais xam ko te ça la vérité loolu moo nekk dëgg Sénégalais ko ak Mali pour 2 milliards Mali bii sax ndeysaan joxe nañ léegi ñaata Sénégalais ñoo joxe Sénégalais yi mënuñu joxe parce que dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar dañu doxul ñu joxe loolu moo nekk la vérité ils n'ont pas de dire et je vais définir le dire si je dis là ce que je dis là n'est pas vrai. loolu c'est la réalité c'est la vérité voilà le Sénégal de Pastef voilà le Sénégal de ce duo bi nga xam ne doxalul Sénégal te loolu Sénégal xiif na Sénégal baax balaa maa dee ñu naan waaw on a fait des économies sur les dépenses de fonctionnement mais da nga def économie su fekkee da nga war a fay bourse de sécurité familiale yi nga xam ne amee nga leen presque 100 milliards fayoo leen ko mais loolu soo ko dugaloon sa budget mais tu vas dépasser plafond bi nga xam ne moom la ñu amoon ren mais soo ñëwee taxaw war a fayoo. sakkeelal xaalis bi jalgati toroxal askan wi war leen fay seen bourse sur finance fayal leen ko amee leen 100 milliards wala ba dëgg naan waaw non man sax j'ai fait une économie de 78 milliards par rapport à l'année dernière à la même période on avait payé les bourses de sécurité familiale ils n'ont qu'à les payer s'ils le payent automatiquement le montant là bu ñuy wax naan moom la ñu am nañ koy dépassé loolu il faut que Sénégalais yi xam ko bu may terminer nag mooy scandale bu mujj bi nga xam ne moo am muy scandale bi am Assemblée nationale ñu jël ay député di leen jox ay bu leen kenn gëmloo yéen Sénégalais que dañoo sakkanal xaalis Sénégal que député yi non bu leen ko gëm le président Macky Sall avait une vision claire sur comment rationaliser les ressources de l'État ñun nekk nañu ministre bu duñ fa jógee musuñu am damay wax bu leer musuñu am oto yu bees daanaka ñun musuñu loger ci ay kër suñuy ndox ak suñuy courant dañ ko doon fay vraiment dañu naan mooy gouvernement bi amul kenn ku ñu loger loolu président Macky Sall moo fi andi yàgg na man j'ai été ministre et je n'ai jamais logé dans une maison de fonction j'ai toujours payé le carburant j'ai toujours payé ndox j'ai toujours payé courant loolu moo nekk la vérité bu ñu gëm loolu loolu amul fi loolu moo fi am yàgg na fi am te loolu président Macky Sall moom moo ko def donc tey suñu jëlee ay nit di leen dugal ci ay këru état ñoom ñoo ko commencé loolu jeexoon na fi bu yàgg-yàgg et loolu c'est la vision du président Macky Sall te une vision claire te noonu la defoon aussi ci oto yi foofu laay terminer oto yi lu tax président Macky Sall jëloon 700 000 francs ne da koy def indemnité au lieu muy jël oto di ko jox ku nekk parce que il avait une vision claire parce que nit soo ko joxee oto da nga entretenir oto bi ils n'ont qu'à le dire parce que le vrai montant des voitures monsieur le ministre honorable le vrai montant de ce scandale là qui se prépare à l'Assemblée nationale pour ñu xam ko su ñu nee 8 milliards la oto yi di jar nañ ñu wax aussi ñaata la entretien oto yi di jar pendant 5 ans nañu wax aussi ñaata la carburant bu ñu jox député yi di jar pendant 5 ans soo ko cumulé nga soo ko comparé ak 700 000 francs yi nga xam ne président Macky Sall moom la doon jox voilà les vrais montants il faut faire les calculs pour voir que nous on était prêts pour faire la rationalisation ñoom bambula yàq gabegie incompétence lañ fi nekkee loolu faut que les Sénégalais le sachent donc ñun après on reste debout on assume ce que nous avons fait dans ce pays nous n'avons pas honte de dire que nous sommes avec le président Macky Sall parce que lépp lu baax ci Sénégal président Macky Sall moo ko def ba tey jii fii ñuy dialogué tey jii président Macky Sall moo ko def bi président Macky Sall dafa war a lële tey ñu ngi wër ay Pita Place ay Sorano ay yeneen naan foofu la ñuy dialogué tey su fekkee dañoo dem di dialogué fële c'est grâce aux actions du président Macky Sall donc on est dit pour le dire beneen bi nag foofu laay terminer Sénégalais yi nee nañ ñun suñu régime dafa bëri ay sàcc suñu régime dafa bëri ay yoon yàq réew mi suñu régime mais dama ne suñu régime lu ñàkk am na si ndax yàlla rek moo xam ku def xaw ma ku def mais la meilleure manière de savoir ceux qui éventuellement ont volé et ceux qui assument le fait qu'ils n'ont pas volé c'est de voir les poursuites aujourd'hui ñun dañu jàpp ne képp ku ñemewul taxaw képp ku ñemewul jàkkaarloo ak Pastef képp ku ñemewul jël micro wax xalaatam am na looy reproché sa bopp te ñun ñi nga xam ne moo se reproché on est là derrière ma position et en assumant notre position et en notre position
donc ñi nga xam ne ñoo leen fële dama naan mbaa du dafa dem pour ne pas nous dire lan ngeen defoon yéen ndax képp koo xam ne il n'a rien à se reprocher, il n'a rien à voir avec ces gars-là, il n'a rien à voir avec Pastef, il n'a rien à voir avec ce nouveau gouvernement. loolu bëgg nañ ko wax pour mu clair ñu ngi def nag une pensée à tous les détenus politiques pour ngeen leen sànq jaay doole nappaate bëgg xuxalaate ak xoxalaate moo leen teg foofu ñu ngi am suñu soutien ñu ngi leen di nuyu nag di leen gërëm di leen sant voilà le message, je vous remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur le ministre Pape toujours pertinent dans la minute. Merci de l'avoir dit pour une dernière fois. Merci de sa maintenant la parole est donnée au théoricien de Pérou Baïsoki. Borom Pérou Baïsoki, le président de Donsabot, M. Bouquet-Dani, qui nous a vraiment soutenu pour cette ouverture. Mais vous savez, attendez une minute, depuis le tout vous faites ces 6 recommandations-là, maintenant, on va dire que c'est diplomatie. Waxoon ne du ma dem waaye wax na ne du ma dem. Asalaamaaleykum. Merci beaucoup. Je voudrais d'abord demander à Imam, parce que dafa am tragédie bu am Touba, il y a quand même 11 morts. May ñaan Imam mu ñaanal leen ñi ñu bokkalul diine mën nañu àndandoo def 1 minute de silence. Merci beaucoup. mais ci ñaan yooyu Imam boole waale ci ñi toll ci diggante ci jafe-jafe ci réew mi ñi ñu dàq seen liggéey ñi nekk ci ay xat-xat ñi ñu persécuté ñi nekk ci prison yi parce que tout simplement dafa am effaceur bu nekk ci réew ñu ñaan nga ñaanal way dawlu yi ak ñi am jafe-jafe. Tabarakallah jërëjëf Bougane ñoom dem nañu ñun rek lañ am ci yaakaar ñu lay gërëm ci xalaat bi ñu bokk jàng Fatiha fukki Ixlaas ak benn tëjee ko salaatul Fatihi def ko di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene leen yooyu. اللهم صل على سيدنا اللهم بلغ ما قلنا وما سلمنا هدية لأرواحهم جميعا اللهم alors maa ngi gërëm ñi teew ci jotaay bii di contre dialogue di jël nuyu bi gën a sell teg ko ci loxo commissaire Keita ak monsieur le ministre d'État Babacar Gueye ñu jox ko suma naatango suma compatriote yi nga xam ne ñu ngi tey ci salle bi di relais di wax rek ne ñaan yi imam yëkkati léegi imam réew mi soxla na ko parce que Pape Malick mu ngi koy wax léegi bu ñu demee ba soxla xaalis ñun Sénégal réew mu mel ni Mali di ñu jox xaalis je crois que jot nañu xoolaat suñu bopp parce que booy xool doole Mali ci biir
kuréel gii di CEDEAO Mali représenté wul 4%. Et ñun Sénégal déjà on est à plus de 9%. Donc suñu demee tey ba Sénégal di tàllal loxo Mali pour ñu dimbali ñu ci xaalis bu ñu soxla ci biir réew mi c'est parce qu'on a un sérieux problème. dama doon dolli Pape Malick rek mais li wóor mooy ñun gëm sa bopp man Bougane Djibi man boycotté wu ma Diallo. J'étais catégorique avec le régime de Macky Sall ku ma xam-xam ne dama mus a jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom parce que gëwuma leen gëwuma niñ doon doxal donc du woon problème mu nit mais problème mu gis-gis ak problème mu yoon bu ñu jaar ma jàpp ne yoon boobu mën naa gën mais malheureusement aujourd'hui ñi ñu jot réew mi xeex bi ñu xeex ba tey ñii fi ne jot réew mi ils ont réussi une prouesse extraordinaire c'est de nous faire regretter le départ de Macky Sall c'est ça la réalité am nga man nit laa koo xam ne dëgg rek moo ma intéressé Pape Malick léegi mu ngi wax ci outil de transparence yi nga xam ne dañ ko doon utiliser effectivement le rapport d'exécution budgétaire bi yéen nguuru Macky Sall ngeen daan publier dama ci daan gëstu saa su ne moo tax bi président Diomaye ne xaalis bi fi newoon jël nañ ko yóbbaale nañ ko ma génn ne ko président li nga wax amul booba ci rapport d'exécution budgétaire yooyu laa doon sukkandiku parce que outil la pour ñun ñi nga xam ne dañu war a contrôler l'action de l'État mais tey force est de reconnaître effectivement que xaalis boobu xaalis bi état bi di utiliser kenn xamul fan la dugg xaalis bi nga xam ne moom la ñu yore Sénégal kenn xamul fan la dugg li ñu leb ci réew mi kenn xamul xaalis boobu fu mu dugg 2024 l'Assemblée nationale dañu prévoiroon 2100 milliards yi ñu war a leb xam nga ñoom nguuru juutikat yi xam nga fan la ñu mujjee ci li ñu leb daggkatu juuti yi dem nañu lebi 4500 milliards ren ñu ngi ci 28 mai daggkatu juuti yi ñu ngi ci 1800 milliards yi ñu leb je parle sous le contrôle d'un économiste mun na def cumul ils sont à 1800 milliards yoo xam ne leb nañu te ñu ngi ci 5e mois donc at mi xaajul donc c'est juste pour dire que ñii ñu jàkkaarloo dañu tromper les Sénégalais dañu amoon ci ñoom yaakaar parce que man bi may xeex Macky Sall dama jàppoon ne yoon bi mu jëlee réew mi yoon bi mu jël baaxul parce que man dama am lu ma gëm ñoom bi ñu ñëwee ne dañuy wàññi dund gi dama ne njuumte bu njëkk a ngo ah non Senghor wàññi na dund teewul mu yéegal Abdou Diouf wàññi na dund teewul mu yéegal Abdoulaye Wade wàññi na dund gi teewul mu yéegal Macky Sall bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy wàññi dund gi parce que ñoom cette classe politique là ngeen baal ma ci kàddu gi dañu bëgg di def ay nagi sarax parce que jàpp nañ ne gars yi yeewuñu waaw nañu wàññi dund gi bu ko defee ay de sec nga xam ne lekk rek la bëgg nga ne waaw nañu wàññi dund gi mais le problème c'est pas de wàññi dund gi ñoom bi ñu ñëwee loolu la ñu def c'est de permettre aux Sénégalais de rehausser leur pouvoir d'achat fexe ba seen poche ñu am dooley poche boo amee dooley poche lu mburu di jar du nekk sa problème boo amee dooley poche lu potu meew di jar du nekk sa problème maa ngi koy wax démb benn sekkeen ma ne ko xam nga France benn baguette mburu lu muy jar 650 francs mosoo dégg ku ko yóbbu
parce que am nañu lu ñu def ci seen poche. Donc la grande bataille aujourd'hui c'est de faire en sorte que sénégalais yi mën a am lu ñu def ci seen poche. moo tax bi ñu ma woowee ci dialogue dañ ma woo ci dialogue bindu ñu lettre gëm sa bopp depuis le 29 nañu ñëw leen wax leen ñu seen xalaat ci terme de référence ma ne leen jërëjëf président boo ñu woowee pour ñu joxe suñu xalaat merci waaye man Bougane dama gëm ne suñu système politique donte mën naa am lu ñu ci joyanti ëllëg doonut urgence ñu waxtaane waxi politique waaye bu ngeen ma ko mayee man am naay poñ yoo xam ne jàpp naa ne bu ma solee sama dàll bu ma Sénégalais yi gisee ma dem di toog di wax waxi politique danañ ma xeeb parce que dama jàpp ne dafa am situation yoo xam ne moom la ñu war a teg ci taabal ji waxtaane ko mooy li ñu dajale tey ji ak collectif RTS ay liggéeykat ñu dàq leen seen liggéeyukaay benn toor dong la ñu am ci ñenn ñi dañu bokkoon APR man ku ne xam na ne bokkuma APR ku ne xam na ne man dama xeex APR mais dëgg yàlla moo ko moom parce que waruñu fi permettre beneen nguur boo ñëwee jël réew mi ngay xool nit fu mu féete ci wàllu liggéey di ko seppi di ko sànni ca biti. Ce pays nous appartient. Il est de notre devoir de protéger le Sénégal. ku nekk ci yéen da ngeen ci am responsabilité. xoolal ce qui s'est passé récemment ak dans la zone des Niayes. ñaata ci ay baykat ñoo am ay junni tonnes ci wàllu soble ñu bay ko ba noppi mënuñu ko jëfandikoo et monsieur le ministre yooyu dafa bokk ci yi ma d'accord woon ak yéen maanaam jël ay hangar jël ay séchoir amuloo foo ko def lu dul ñëw ba jam ñaayo def ko fa alors que ñiy bay soble di bay pomme de terre ak la ca topp ñu ngi dans la zone des Niayes marché ba nga xam ne moo nekk Nooto mooy marché bi gën a mag fii ci Afrique de l'Ouest kon boo dama jàpp ni nit boo koy defal mbir da nga koy boole ca la nga koy defal sinon la nga koy defal du ko jaay. Aujourd'hui vous avez la responsabilité ku nekk ci yéen chaque Sénégalais. gis naa ñu ñuy wax ñetti J nee na ñooy dañuy jub di jubal di jubbanti ma ne leen sénégalais yi juum nañu jaaxle nañ te jombi nañ mais c'est la réalité parce que tey il est clair que les Sénégalais cherchent le diable pour lui tirer la queue wax leen ma ban secteur d'activité moo tax wax leen ma lan moo dox ci réew mi wax leen ma kan moo am yaakaar ci réew mi ci weer yii di ñëw korité waxoon naa leen ko ci interview bi ma mujjoon a def ma ne leen lii ñëw day gën a metti et bu yeboo ngeen waajal seen bopp li ciy topp day gën a metti insha allahu rabbi yéene wuñ ko kenn nag mais malheureusement ñi ñu jàkkaar lool bëgg nañu am nañu yéene non boo ko déggee muy wax Sonko boo ko déggee muy wax nga xam ne bëgg na mais li ma ko waxoon rek mënu c'est la réalité parce que ñàkk mën moo lay dugal ci yenn gutte yi xoolal tey situation bi réew mi nekk imam yaa ngi def plaidoirie bi léegi avec l'histoire des homosexuels que ce soit clair je suis pour la criminalisation de l'homosexualité warul nekk wax dafa war a doon jëf warul nekk wax donc dafa war a doon engagement pour kenn ku nekk ci ñun lu mu leen jaral ñoom c'est vrai am na ñu waxoon ne gëmuñu réalité pouvoir mais est-ce que réalité pouvoir moo tax kenn mënul criminaliser góor jigéen je ne suis pas d'accord du dëkk gars yi dem leen ngeen xool vidéo yi ma leen waxoon dama ne leen gars yi jënd nañu glace ci mbirum góor jigéen yàgg na duñu ci waxati
jënd nañu glace ci mbirum franc CFA parce que ay wax la yoo xam ne bañ koy wax mesuré wuñ ko dem nañ ba ci biir gis la ca nekk mënatuñu dellu ginnaaw mais nag ñoom ñoo ko dige woon comme ñoo ko dige woon danañu ko def danañ leen pousse ba ci miiru wis bi danañu ko def incha allahu rabbi. Et aujourd'hui, quand je vois la détermination de ces Sénégalais, quand je vois la détermination de cette opposition, vous n'êtes pas des résidus. Il n'y a rien de résiduel en vous. Mais mbalit yi ñu ngay waxtaan ak résidus yëpp xaayaan nag ku dégg séeréer parce que mbalit mooy xam desit boo doonee mbalit da ngay xam nu desit di mel mooy résidu kon ñoom mbalit ya ñu ngay wax ak résidu yi kilifa bu xamul nu muy waxee boo tolloog moom jamono tolloog moom doole mën nga koo wax li koy bëgg a wax muy xataraay. Bonjour les xataraayu kan. Ce dialogue qui est de l'autre côté, nous on a préféré, monsieur le ministre, être là. On a préféré être du côté du peuple. Vous êtes le peuple. Je serai avec vous. Je serai à vos côtés. Lu mu ko jaral moom mu jàpp ne réew mi moo ko moom teg danañu ko jaral ñu jàkkaarloog moom pour mu xam ne réew mi santul Sonko santul Faye santul Ndiaye santul Delgado Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk boo koy yor da nga koy yor ci tey boo koy yor da nga koy yor ci yàgg boo koy yor da nga koy yor ci xam-xam boo koy yor da nga koy yor ci compétence. Malheureusement on s'est rendu compte depuis un bon bout de temps que le Sénégal mu ngi jël tangente boo xam ne baaxul yoon boo xam ne kenn ku nekk ci ñun tey jii am nga gàcc parce que yaakaaroo woon ne bu ñu fi jëlee nguur gi fi nekkoon bu ñu demee ba tey jii ñu am at ñetti weer danañu toll ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi toll nañu ñun ñooy fal askan mais ñun ñooy fal ku xamul lala fal wala ku fàtte lala faloon mën na laa folli te duñu ci boole wax parce que sénégalais yi yeewu nañu te nag bari na ci loo xam ne ci ñetti at yu mujj yi jàngal nañu ko et nous on apprend très vite xaayaan ku dégg séeréer yal na yàlla sàmm Sénégal yal na yàlla def jàmm ci réew mi. Je félicite les initiateurs de ce dialogue alternatif. Je félicite votre engagement et je vous remercie pour votre détermination. Yal na yàlla sàmm Sénégal jërëjëf. Merci Eva et l'initiateur de